bu fekkee ni da ngeen gaaw a tiit bu leen seetaan vidéo bi. En fait histoire bu ma leen di nettali nii moo ngi xewee Dakar plus précisément ca Sicap. histoire baa ngi concerné Abdou benn taximan buy daan dooleem. le 17 octobre 2022 comme chaque jour 23h war na fekk mu wàcc. mais jour boobu Abdou daal décidé woon liggéey ba ay 2h du matin contrairement yeneen taximan yi moom taxi bi moom moo ko moomal boppam. noonu nag ci la continuer di jël ay clients ba ay booru 1h du matin fekk commencé na sonn. mu ne xaaral mu jël dernier client après mu wàcc. si la jëlee yoonu Sicap pour mu jël dernier client am après mu ñibbi waale. bu mu àggee buntu Sicap la seen benn maire bu tàllal loxoom pour arrêter taxi. ci la gaaree oto bi wetu maire bi. bu wàccee vitre bi laajte ko fu mu jëm. ci la ko maire bi tontoo sama doom man kat yoruma xaalis mais fu ma war a ñibbi dafa sori jàpp si rek nga delloo ma sama kër. bu mu commencé dégg loolu bàyyil sa maire bi eggale ci la yëgalee vitre bi taal oto bi rek dem. en fait pour leeral leen ci jamono yooyu noonu yërmande Abdou bëriwul te gëm-gëmam fooru tamit.